lé kon lolu moy sharia sharia bi kon señ bi léral nañu yoon wiñ ci jaar moy ngir Imam Malik bu dé ci haqiqa itam buñ ko waxé moy tasawuf haqiqatul munawwara suñ ko waxé moy tasawuf tasawuf nak bu dé ci tawhid nak lolu léral nako tawhid mom danaka dama ko bolé fiqh bi waye tawhid kiñ ci top moy man ash'ari xam nga ñaari pass pass xétu pass ñom amna ash'ari ak lu melni and ak ahmad ibn taymiya ñun nak señ bi fiñu bolé moy tawhid bi nga xamne mom la imam malik ñom da top muy tawhid al ash'ari wa kon lolu ci lañ jaar moy tawhid biñu jang ci téré rek señ bi mom la way ci téré yépp kon lolu du jar du taxlé bu ki lolu légui señ bi bimu indé sharia bob bimu ñu tagé da ca bolé tagu ci liñu wax haqiqal munawwar haqqal munawwar buñu ko moy tasawuf nak léral nañu ni ñi def tasawuf moy nga samonté sa digënté ak sa borom ba sellal li ngay jëf lepp lo jëfit nga xol ci sa borom nga xane bo wéton ci sam négit ni ngay bo wétliko yi ngay baña def ci nit ñi non nga koy baña def ci nék ba té yalla rek tax wa bul def bo nekké ci nit ñi di baña mo yalla bo déngé ci nék ba di mo yalla lolu soko défé ngissal lay doon légui nak bo nekké ci nit ñi ni ngay sammo sa bop ba do mo yalla bo démé ci nék bi ba kenn gisulé itam ya sa borom kasse non ngay sam ak sa borom lolu lañu wax muraqaba nga xane ngay samonté fuglu sa digënté ak sa borom lolu señ bi digal nañ ci danaka manene téré def na ci téré yu bari bari waye bok na ci gatt rek señ bi wax na né manam sa cër yi pour nga mëna sam sa bop li ci jitu moy fexal ba sa bop bi nang ko sam bop bi beudi bu mu xol lu mu wurta xol manam bu mu xol awra bu mu xol ala lu mu wurta xol bu mu xol ko yépp dal lepp lu wurta xol dal mom beudi bu mu ko xol nobit bu ci deglu lu wurta deglu moy lu melni tay misigeet yoy yep nga nañ ko ay nang ko moy to deglu lolou señ bi wax señ bi sa wax na ne nit nobbi li tax ñu bind ko moy deglu alquran ak deglu wax yu bax ni motax kon bir nonu bu ci duggal mbol dara lo xamni wuru ci dug waaw su ko defé pay sa pay nonu man nit ki bu mu fex na fex bu mu moy yalla tank yit bu mu ci dox jëm fu xamni fu ñi moy yalla yoy bu ko nit ñi sam bu ko nit ku ne samonté yakarna jamm na ñoy ne ko non nit wax na ne kaf bul ko barel tiaxan bul ko barel na ngay tudd sun borom bo na rek kaf wala ngay tiaxan nga tudd sun borom ba ngay sabbal ba ngay wax allahu akbar wala la ilaha illallah wala nga dem ci bërepp bu ñuy tudde yalla wa lolu kon mom la señ bi wax ak yu bare bare yo xamni bo xolé téré tasawufam yi dang ko gis señ bi ci jamono wax na ne sun borom defal nako lo xamni defaluko kenn lol nak man nañ ci japp rek li nga xamne mom la wax ne sun borom defal nako bis bu ne day jam manam bis bu ne da lañ ko ci fay yoolup jam yalla guñu nongu wala lu kawé jam yalla guñu nongu julli guñu nongu ak koor guñu nongu bis wer wu ne sun borom defal nako ci lu kawé jam yalla mindeef yépp at mu ne sun borom defal nako ci lu kawé yiwu mbollem ñi da def lu baax lol nak jaglay sun borom la yo xamni sun borom moy set lu ko neex mu defal ko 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 neex wallahu yahtasu bi rahmatihi man yasha dalika fadlu la yati man yasha wallahu dhul fadli al azim su ko defet wax na ne sun borom moko jox al shari'a al mutahhara jox ko itam haqiqa al munawwara lol wax nako ci beurb yu bare bare dana wax it ne man duma waxantu duma pelamtu duma wax lu mu wata wax dana ko wax motax kon lepp lu mu wax rek dañ ci rafen jot japp ne sun borom moko may ndax mom ko xam ak dundam nga xamne musta am ak jot ci ak ñël benam ma jërul ma ci invite ci ki way señ mom ni mu dundé mom képp ko xamne jang histoire da nga xamne ki du kuy wax ngir bëgg lu manam propagande wala bëgg wax lo xamne amuko lool xalaatu ko ndax bo xamé ak dundam rek mom musta am manam jot ci genn wal jaamu yalla rek ne ko mbiram ne ba nit ñi wut ci ko nak tassandé suñu borom may ko may kay may ko may yi wax ko itam mu bind ko ci la ko bind ñu gis ko kon lolu moy ki wax na itam ne ñi nga xamne aji nañ ci mom danañu muccu aduna ak alakhirah lolu moko wax ci beuy yu bare bare waye ku mel sen bu xodos mom dara wax ne aju gi mo jafé mo ci momata set ndax aju nga ci mom seigne touba itam bo set la dana wax ne shaytané bi nga xamé ne dem na ba gis sama mbir nim jagé mu xamné mënu ci dara ci la dal di ñew nak daldi may daldi koy daldi dina ko ñaawal nim koy ñaawale moy kum gis ko xamni melo nam wara mel rek mu ne ko demal tuddo kale
demal tuddo señ bi neena setan non la ñaawale mbiram moy kep ko xamni ab say say la bo xamni jël fu mu wara jaar mu wax ko ne ko tuddul señ bi muy tuddo señ Touba te fekk mom du bokku ci waka señ bi wa motax kon ku bëgg nak bokku ci waka señ bi deug deug da ngay jaar fu mu wax señ bi da na wax ne na ngeen moy fetal moy baña jaar ci yoni ndax neena kep kuy fetal fa ngay mujj moy fuy fi fu mu don fi fu mu don fofu ngay mujj motax mu da ayé fetal wa motax kon lolu nañ ko sert kon legi bëgguma guddal waye kon nañu xamne kon yoonu murid buñ ko wax rek moy sharia ju leer ak tasawuf ju leer lolu kon moy yoonu murid su ko defé tam kon ma leral tuti ci walu tasawuf nak dafa am da ci am da am lu ci mata leral lolu moy manam day lo xamni ci l'islam la bok tasawuf day lo xamni cipp ko xamni manam boole woko ci yaangi def erreur ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mo ñeekona nek am mutasawif lolu man xamna sama xam xam bari wut waye ñimena ci wax bu wéré yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mo ñeek nek tasawuf sahaba ay mutasawifun lañ biñ fi jugeet mbollem ñu bax ñep ci tasawuf lañ nekkon tasawuf day lo xamni kenn wul ko gën ci zam xana len ngay wax moy ne amna yu ñuy def yo xam dañ ko tuddé tasawuf tuddé tasawuf lolu man am waye nak tasawuf mom moy li nga xamné mom la yoonte bi indi won sallallahu alayhi wasallam légi amna téré bo xamni gis nako muy téré bo xamni dama gis señ dam ci téré yi nga xamni mom lañ fi waqaf lé won ci la bok légi mu bëggon ci yéwalé ginaaw ñu dañuy jang di gëssu té xeyna ñen ñi lire ko té wax yi mi wax xeyna do xam lu tax mu wax ko ak num ko waxe man nga ko ñen sax man nañ ko gëm lool tax mu bëgg ko léral téré bi day téré bo xamni day wax manam wané ni tasawuf bokku ci l'islam moy téré bi tuddu taqdisul ashas fil fikr soufi mi ngi ci téré ñi waqaf la nga xam nañ koy abbu man mi señ bi abal dama xajju ñek wi yakana légui pour wan la rek mom lim ci wax manam bala ma ñew leer mbirum tasawuf manam jëm amna fu waxé né mazhabu soufiyyati bitalatun wa jahalatun wa dalalatun wax né soufiya ak reer la ak manam bitala moy chômage manam tok ñak ligéy ak reer la lolu mi ngi ko wax ci xajju ñek bi ci 330 page 330 amna fu waxe ci xajbu ndek bi ci page 199 warani al ghuluw wal iblisi bi wax tengal gi nga xamne mom la tasawuf yi tengal wax ne tengaluk iblis la amna fu len misale wax ne ñom dañuy ñu reer ci dañuy jam ñu reer bi jahlatul ibadi al kharijin an ash-shari'a alladhina la yahduruna jum'atan wala jama'a wala majlis ilmin wala ya'rifuna min ash-shari'ati shay'an wone ba ci kanam muné wala ya'rifuna kayfa yatawadduna wala kayfa yusalluna lolou mi ngi ko xati xaj bu ñeek bi ci 406 pass 406 man xol nako ba gis ko legi nga xand wax ne mutasawifo ni ñom bokkuñ ci l'islam ndax ñom duñ dem aljuma te duñ julli mbolo duñ fekk jotaay xam xam yi xamuñu ci sharia dara xamuñu ñuy julle xamuñu ñuy japp lol ak yu bari bari xon naté nako ci xaj bu ñëk bi nga xamné lir nako rek amna fu mu joxné wa hum jublu ci al mutasawwif wa al asharru min at tawaifi wa hum fi al haqiqati ala din musdak ra'z as sanadiqa alladhi ahalla an nisaa wa abaha al umura wa ja'alaha musa'an wa né légui ñom ño gëna yees ci mbolém kurel yi nekk ci l'islam ndax ñi ngi ci yoonu diiné musdak ben way lon bu say say jité won sanadiqa yi nga xam da daganal won jigen ñep amut kum ci bayyi da daganal mbolem yi ñi ay ak yu wax yu bari bari yo xam ni amna fu waxane ñom yatrukuna taharata shar'iyya wa yanhauna an-nasa 'ani salati wa 'ani al-hajj wa 'ani al-infaq fi sabilillah wa yaj'aluna shari'ata wa yajhaluna shari'ata wa yuhaddiruna atba'ahum min ta'allumiha dal mi ko ci xaj bi ñek bi ci 416 417 438 ayu bare bare yo xani amna fenen fo xani momi do xane hadhal fikr laysa manba'uhu alkitab wa sunnah bal huwa fikrun dakhilun talaqahu az-zanadiqa manane khalat manam alfikru sufi khalatu tasawu khalat la bo xamni jugewut ci alquran ak sunnah te khalat la bo xamni dafa dugg ci bir l'islam rek zanadiqa yi djel ko ak wax yu bare bare yo xani xaj bu ñek boko ci gisee lol nak lima ñëk dara moy man tasawuf mom ñun ñi nga xam nokay dundu manam xam nañ ne ci lu wër manam mom ci l'islam la bok
kenn mënu ko dina waye nak limay leer fo moy tasawuf lan moy tasawuf tasawuf dafa am yuko composé diño ay anasir ra'isiya yi nga xane mo composé tasawuf moy lan man nga ne zuhdu daddu daddu aduna yonte bi sallallahu alayhi wasallam mo gëna daddu ñepp bu re ci walu lek wax na yonte bi daana tok ay wer du am lum dulé aisha radhiyallahu anha wax na ne daanañ tok lu mat wer té duñ am luñ dundé lumay al aswadaini moy maw ak tamru bis fatima masna ñew indil ko dogu mburu jox ko ko mu ne ko foko jëlé mu ne ko ali de mo indi won am mburu mané dal na la ci musal dog wi yonenté bi ne ko hada ta'am awwal ma yadkhulu fama abika mundu salasati ayyam ñetti fanangi li nga ma jox ci mburu mi mo ndik dugg ci sama gemeng gi lolou deudul la yonenté sallallahu alayhi wasallam nga xamné bo mi ngi madina mo jité mbolem koy julit bu len lajen alal yu bare bare manon nako am te amuko won lolou ñak gumu ñakona manam fulal aduna moko waralon bu re ci walu sol gis na ni mom ñetti mbub rek la amon nen mbub mi nga xamné buy dajé gaayu mag ñi mom lay sol moy lu mel tay ñi mbeggon mu dugg ci l'islam yi nga xamné ñoy kilifa yu mag yi mom la sol ak mbub jubba mi wax jubba ak bi nga xamné khutnu ñetti mbub rek la amon koku te manon am lu mat fuk ndax ñeena nang ko daa lu ci yu bare bare yo xamni boko don ci da nga xamne yunus sallallahu alayhi wasallam mo gënal deud ñepp ci suuf la da tok wa kërëm wax nañ né mom dawulen laaj lek dañ da jek jek indil ko ñu xamne xew nañu indil ko waye dawul laaj ngir loolu bëgguta soono kenn ci dara loolu moy deud lool nak mom la sun kilifa yi def loolu lañu tasawuf yi deug deug lool rek lañ def defuñu lu wess lool moy fulal lañu aduna waye nak ñi ngi def ci walu liggey ak jamel liñu wara def lepp kon loolu benn la ci tasawuf deud husulatu beru da nga gis itam ñom ñu ber way beru tasawuf yi buñ ko waxe dafa am ñetti sartu ñu ko wutal amna ber bu war am buñ sop am bo xamne dafa haram wa ki nga xamne dañ koy soxla ci ay yité aduna ak yu masjid ñi soxla ko ci walu mu jangaleen wala ñu debi koku dafa haram ci mu beru kon beru du ceggal ki nga xamne bu nekk ci nit ñi ak jaamu yalla am du soti wala bok du jaamu yalla bu baax koku dafa war ci mom mu ber ji ndax lu ko may dinam da yakku kon ay sartu lañ ko wutal beru kon ko kenn mënu ko gëna ci l'islam ndax yunus sallallahu alayhi wasallam bi nga xamé né l'islam nga dogu ñël ben gi dañ da beru di laqtu nek ci xunti nek ci bërepp yo xal yu sori la ak muñ kenn mënu ko gëna ci l'islam kenn lolu kenn xalatu ko sax ay ay yu wër mo ci wacci diko innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab walla sun borom na ñi muñ bu len defay ñom du ko wutal compte da len di fay rek ci lu am fu mu yam kon ko kenn mënu ko gëna ci l'islam sukuru sante yalla ken man nako genn ci islam lolu ay yi ci wacc ken xamu num tolla ken xamut numu tollu ay yoy sukuru man alquran da ci wacc su yonte bi wax ci batay lolu dama bañ mu gëna guddu mara lu melne tuub itam jéggulu sun borom lolu ken man nako genn ci islam ken mon ko lu melne tay dundal sa ñak manam ci li nga yor nga diko dundal ci yoon yalla lolit nonu lu melne wird yi ñi def na xana buñu wax sa mom la wax te wird liñ ko defé moy manam mutasawif dañu gis né manam amna waxtu yo xamné sun borom da lañ ko manas na ci julli am yo xamné waxtu yo xamné dafa haram ku ci julli wala yenn waxtu ñu sip ko moy lu melni suba gi bala jant bi fenk bu ne ba jant bi fenk ba digënté fami fenk bay taxaw ba mat lu man ñett xasam niko fiqhu malik di waxe lolu da fay haram ku fa julli gëna lan ñu wut nak digënté soso ba ci ngon gi non ñu wut nak digënté soso luñ fay wax lo xamné tay duñ sank waxtu yi rek motax ñu fay tuddu yalla wërdi yépp gënal tuddu yalla ak jéggulu ak sabbal sun borom té lool alquran da ci wacc ay ayu bare bare lu melni té ya ayyuhal ladzina amanu uzkurullaha dhikran katiran wasabbihuhu bukratan wa asila nga xamné mom sax fim dafa melni fim bëggé ñu difa tuddu yalla moy waxtu yoy nga xamné fa amal aramal ku fa nagala ak lu melni wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu bilghadati wal 'ashi يريد نواجهه سبحانه وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب علمنا ومن الليل فسبح وادبار النجوم نجومي اك يو بري بري يخاني داي واني موم فين غنا بغي صاح كوفي تود يالا موي ديغانتي غا خاند دا حرام نافلا لولا تخ بروم نيوم ييغا خاني ني تاسو نيو نيو جيل وقت اي ديفا تود سون مورام لومن ايتام مويتو تيا تيا يي مبولامي ني اي تيا تيا يو نوبوي اك يو فيلي mo xam ci sa xol la wala ci sa jëm wala neub wala feñ nga moytu ko lolou kenn mënu ko genn ci l'islam
ne ko non wut ab serigne ko xamni mo lay tekki yoon wi bo jume mu jubante la lolou batay kenn mu ko genn ci islam ñi serigne bi doon juñu leg muy wahhabiyyi yi tam ñoñu manam sax genn nañ ko ci islam ndax ñom am nañ ay kilifa mo ñi tuddé alu cheikh fofu ci arabi saoudite kon lolou du luñu mëna genn ci islam bu ko defé itam mbolam ñi da dun tassuf liñ da def ci lepp taxuton ñu dewu ñu liggéey ci aduna dañ da liggéey fi ne dañ da liggéey da jihad da sonu dañ da ñom seen ñak lañ da dundé bañ nañ ko sax bo fi ne mbolam ñi ëpp ci tassuf fi ne ay métier lañ amone ba métier lañ leen tuddé mané Omarul Haddad Abdullahi Kharras Ibrahimul Khawas yoy tour yoy ngay gis nga xamna ñom Muhammad Zujaji Abu Bakr Zakkaq Abul Hassan Sa'ir Muhammad Al-Kattani nga xane ñom métier yi ñu amone mom lañ leen da tuddé lu bare bare Ali ibn al-Musayyib Khairun Nasaj Muhammad ibn al-Warraq nga xamne ñom métier yi ñu amone mom lañ leen da Abdul Aziz Dabbah ab sebej kat ay ah day sebej ay dab nga xane ku ci ne tour yi ma wax yépp lolay tek ku ci ne Amr al-Haddad xam ko ab teugul won motax ñu tuddé ko don nga xane ñom dañ da jihad bo gisé jihad yi ñu def yépp ñom ñoko def budé Soudan gis nga al mahdiyuna ay mutasayifu lañ te ñom ño doon xex ba jëlé fa anglais ya gis nga fi ci rew mi ñi fi doon xex muy tambalé ko cheikh omar fotiou ba ci señ bi ñoñu ay mutasayifu lañ te ño fi jëlé français yi gis nga libi itam ña fa doon xex moy sanusi yuni te ñom ño fa jëlé italien budé mauritan gis nga ño xamaw yuni ñom ño fa jëlé français te ay mutasayifu lañ fo gis ñu xex ba jëlé fa colonialité jappané ay mutasayifu ñoko def kon lolou duma ci guddal waye dama xamne ñom non la kon nak muta tasawuf moy lo xamne l'islam la demé kep ko xamne yang ci yeureup terit nga bayyi xel né man kiko def sax ben xeyna doko yedd na da nga xamne mom dafa jangi arabie saoudite nak la fa xew matna leer moy dafa am ko ñu tuddé Muhammad ibn Abdul Wahhab borom xam xam non bu mag ku bari xam xam la waye dafa sahaba mana dafa téngalon ci pass pass bi mu amone ba mbollem ko xamni jiyo nak mom dalay ray non la defone mbollem ñam fekkon arab saoudite ñi ci ëpp manane ay giir yu bari bari yo xamne ñen di fagagal ray len daan len di jëlé ba gis nga fi neena ño fa ño jital lepp fofa dañu andon nak fami bi nga xamne mo fa ne tay muy Alu Saoud Muhammad ibn Saoud xam nga ci lañ jëlé tour rew mu muy Saoudia wa lolu kon histoire bu gudd la bo xani bo gisé ci téré yu bari Muhammad ibn Abdul Wahhab amna mel mbokk mo xani mok mo bokk ndey baye te def na téré bo xam da ko ci day wax ay mbiram diko ci raddu téré bi Sulayman ibn Abdul Wahhab moko def moy mom ño bokk baye tuddé ko as-sawa'iqul ilahiyya fi ar-radd 'ala al-wahhabiyya non la ko tuddé lolu nak kon mom ñom man ay julit la len jappé waye nak nañu xam ni tasawufit ci l'islam la kenn mënu ko jema genn jikee bok na ci ay point yo xamne xamna damay gatt fofu ndax guddina waye amna point yo xamne rek mom waxnako ci biir téré bi te mo bëggon ci en lèr djiblu ma ci man tontu waye lima djul moy rek lèr ba xamne liñu defit amna fuñ ko tek dal lu melni tawassul ñom ci biir téré bi man lu melni tawassul xam nga lu melni tawassul dañ koy reeyal lol diko wax na mu bokku ci sam tawassul jotaliko ci nit lol nak lu ven tay te dañuy a indi ay yo xamni wax ni wa man adallu min yaddu min dun lay man lay sayyibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'a'ihim ghafilun fala tad'u ma lay ahadan wala tad'u min dun lay ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka ila min adh-dhalimin nga xamni batu du'a bobu dañuy wanane mom moy tawassul te fek batu du'a ci arab amul fumuy firé tawassul du'a dana firé ibada dana wa anal masajid lay fala tad'u ma lay ahadan manam fala ta'budu ma lay ahadan dana fi itam nisbatu man askan nit ki ci bayam lu melni ud'uhum li abaihim ay unsubuhum li abaihim wala ilayhim dana fi ni da wote melni wad'u shuhada'akum ay naduhum lu melni laaji dana ko fi lu melni ud'uni astajib lakum dana fi da'watu ila shay man wotel dara lu melni ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana lu melni mebetit man nako fi lu melni wallahum ma yad'una ak lu melni wax dakhwahum fiha subhanaka allahumma dakhwahum manam seni wax fiha subhan ak lu mel tasmiya la tajhalu du'a rasul ben ko do waye fenn fo xamni du'a mi ngi fay firi tawassul amul ci langue arab bepp nak
te tawassul len rek man na ñaar rek man na ko ci wax moy Umar ibn al-Khattab lo xani Bukhari moko netli al-Bukhari moko netli ci terem bi te Bukhari wax na ne moy asahhu kitabun ba'da kitabillah lol la ko ñom ñoy sa lol lañ ko waxe moy tere yi gina tere gina al-Qur'an mo gëna wër wala hadith bu Bukhari ak Muslim depo ñoo mo gëna wër ginaaw ba hadith bu Bukhari mo gëna wër ginaaw ba Muslim muy dem ci yenen yi ci dess bobu netli na mom Bukhari ne amna ben bis wax ne Anas ibn Malik moko netli wax ne ben bis dafa geje taw lol bi nga xamné maral bi metti na Seydina Omar ñew ci wetu Abbas japp ci mbag yi daldi ne Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina sallallahu alayhi wasallam fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fa asqina yow de sun borom bu ñëk dañ da jotliko ci sa yonente bi ngir nga ñuy tawal waye tay ñoo ngi jotliko ci sa bayu yonente bu ndaw ammu nabiyyina ci sa bayu bu ndaw yonente bi ci bayu bu ndaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon dañu bëgg nga manal nga tawal lu tay neena bam noppé rek ginaaw ba la dal di taw lolu tawassul la bu wër wër amna te yonte bi wax ma sona wax ne inna allaha ja'ala al-haqqa 'ala lisani 'umar wa qalbihi amna bis lu melé safiyatu bi nga xamné te lolu sahaba yépp nga fi sahaba yi duñu fekké lo xamné du nonu ñu bayiko non dama daw ñu ko def bilal itam wax ne hadith bo xamné bayhaqi nat nako ibnu abi shayba nat nako wax ne bilal masna bëgg ja taw momit mu dugg ci barab yonte bi daldi wax ne yonte bi kat sa gaay fi ne mbir mi metna xet liñu ndax taw bi gejna taw neena ginaaw ba mu dem gënt yonte bi ne ko daal ne ko bala yak dana taw ay fan lañu tek ñu gis taw ba ñew tegal yon na taw lolu hadith la bo xamni al bayhaqi nat nako ci terem bi ibnu abi shayba nonu ak yu bare bare yo xamne buñ ko topon ibnu hajar al asqalani nga xamne mom ci kilifa yi nga xamne mom la wahabi sukkandiko ci la bok wax na ne imam shafi'i dana tawassul ci imam abi hanifa imam ahmad ibn hanbal itam dana tawassul ci imam shafi'i batay amna dana tawassul ci alun nabi manam wa kar yonte bi ci ay bayit yo xamne ko bind sax da ja wax ne alun nabi zari'ati humu ilayhi wasilati arju bihim u'ta ghada bi yadil yamin sahifati waxne wa kar yonte bi ñoy sama lay ëlëk ñom lay jotliko ëlëk ñom la yaakar ëlëk ci seen daraja sunu borom jox ma sama téré ma dugg aljana manam téré bu ci joxamako ci ndejox kon lolu amut garantie lu bari bari kon dal tawassul manam mom lolu tekki wone nit ki ngay djublu manam nit ki ngay jaare ba ag ci sunu borom lolu rek la yonte amna ben fi may jaxala xamna fofu la moy waxtu guddina manam amna ko xamni ab darir la manam ko xamni dawul gis ab silma matna ñew ci yonte bi ne ko hadith bobu batay ñu bari natul nañ ko nasa'i natul nako bayhaqi natul nako tabarani tirmizi hakim asyuti lolou ñi gëssu hadith motax makoy kene ibnu majah nonu nasa'i ak tirmizi ak ibnu majah ñi ngi bok ci juro al ummahatu sita seeni tere manam ñom wax na juroom ben yoy ñoo gëna wër ci tere yi bukhari muslim abu daud nasa'i tirmizi ak ibnu majah te ñett ñi mom ñett ñi nga xamne ñoo ci bokk net lañ hadith bi ma bëgg wax dafa am ben silma xaba dafa ñew ci yonte bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma sama bëd yi mëna gis silma xi gi dañ yonte bi ne ko mëno tok rek bu ko defé sun borom bindal lay yoon ëlëk ci manam silma xi nga silma mëne ko dal bëgg na yoali way dama bëgg gis mom ñaanal ma rek silma xi gi dañ yonte bi ne ko demal nga japp bimu jappé ñew mu ne ko jullu ñaaraka mu jullu ñaaraka mu ne ko waxal li may allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika muhammadin nabiyir rahma ya muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati li tuqda allahumma shaffi'u fiyya allahumma shaffi'u fiyya lolu waxil yoy boko dege yalla mangi lay ñaan di djublu ci yow diko jaare ci yonente bi nga xamne moy yonente bi yermane yow yonente bi it mangi jaare ci yow di dem ci sun borom ci sama aaji ji ngir mu fajj ko dal ne sun borom yal nang ko tin ci man mom yonente bi lolou ay tawassul la bu wër wër ginaaw bi amna ko ñu wax
Ousmane ibn Hanif dafa am ci jamono Seydina Ousmane dafa am waajo xamni dafa bëgg gis khalifa bi lool mu tekk mu ñu fexbu gis bu ñëw rek bëkk ne gi daal koy fexbu duko gis bi ñëw ci Ousmane Ousmane ibn Hanif mu tassé ak mom loolu batay Bukhari moko netli wala bok ñi ci dess ñoko netli bok ñeñu mo waxon legi ñoko netli legi bimu tassé ak mom Ousmane ibn Hanif wax ko ñaan gi ne ko nak bo ñëwé bo safi mu fiya gi da ngay wax sa aajo waaja dem daal juli ñaar rakka daal di japp bok juli ñaar rakka daal ñew wax ñaan gi daal dem ci kër Ousmane rek ñu ne ko yow lañ doon sét Ousmane bimu ñëwé Seydina Ousmane daal di koy dalal daal di koy fajal aajam ne ko nak sa aajo dama ko fatone legi ni rek la ko fatale bimu genné gis Ousmane ibn Hanif ne ko kat yow ma nga lay gërem ndax xamna li nga wax khalifa bi motax mu rasoar mu Ousmane ibn Hanif ne ko man waxumako dara ñaan gi dafa am dar kay netti qissa ki nga selma ga bi ñewon ci yonte bi ne ko nak ñaan gi ci la ki tawassul bi nga def ci yonte bi motax ñaan gi aaji yu faju xane lolu sid kon te li gëna leer moy ginaaw yonte bi ba ni nga xamne ni la Ahmad ibn Taymiyyah ñewé ken musta wérante ci tawassul daga na wala defu lolu ken musuko wax Ahmad ibn Taymiyyah nak borom xam xam la bu mag bi mu ñëwé ci la wax né tawassul ci kuy dund mo dagal da né tawassul ci ku dund koku daganul xayna loolu moy gis gisam borom xam xam la dañuy respecté bor xam xam man lañ ko war mal dal waye nak loolu am ab xalaat la ndax l'islam non la baxo ginaaw bi Muhammad ibn Wahhab Abdul Wahhab momit bi nga xamné mom la wa wahab yi japp ci mom momit xam xalaatu Ibn Taymiyyah bobu la jël momit da di koy japp légi li nga bëgg wax moy manam bir l'islam ji ki nga xamne mom moy sa way nga japp ci mom koku lam wax tiyé ko waye nak bu wax ne lool rek moy l'islam jëpp nga xamne ku ci jëpp jëppo ci dara lool boko wax da ngay togn ay nit wala nga génné te yonté wax na ne képp ko xamne ya man kafara musliman faqad ba'a bihi ahaduhuma aw kama qala ali sallallahu alayhi wasallam képp ko xamne wax nga morom man xala li muslimin ya kafir aw kama qala sallallahu alayhi wasallam kep ko xam dal wax nga sa morom ne ko yow doob julit yeen ñaar amna ko ci doon tu julit kep ku ko tumal sa morom ay yu bare bare amna fu mu waxe ne kep ku gene nit ki ci l'islam koku doob julit loolu amna fu mu ko waxe ak fu bare bare kon dal nit ko dina am lu mu japp te wax na ni Ahmad ibn Taymiyyah mom yeggul budé jama ya bo far ben legui kon do xana ma jeex fa wax na ne bana bo gisee ma insister ci li moy Seigne Touba man qasidam yep tawassul la bo ne tawassul dafa haram wala jeedul wala kuko def doob jilit koku Seigne Touba mo bolem nu wax kon day genn ci l'islam te lolou motax kon mu bok na ci bir li ma don waxtane manam bo de waxtane ak mourid yerna nak Seigne bi tawassul la def mom ci qasidam yep yow su yonte bi ci yow lañu sa daraaje lañu nangum na lolou nak su fekke wax nga ne tawassul bobu jeedul te yonte bi sallallahu alayhi wasallam daana tawassul amna ay ñaanam yu wër yo xamni da waxane bi haqqil anbiya'i adam alayhi salatu wasalam amna hadith bo xani bukhari moko nat waxna ne adam biko sun borom binde wala bam defé ñaawte fowé dafa wax ci daraja yunus bi sallallahu alayhi wasalam la ñaan sun borom jéggal ko sun borom ne ko yow fo xam yunus mu ne ko dama gis ci sa haraj yi nga bin la ilaha illa muhammad rasulullah ma xamne muhammad ki ngay bolé ak sa tour wi ko fonk la motax ma tawassul ci mom lolou wanana ne tawassul kon yek yunus bi sax def nañ ko yonte bi mu ñëwé da nañ def tawassul ci mom ci mom daana def tawassul mom ci mom ya mom ci mom daana def tawassul amna ñaanam go xamni dafa wax ni allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina nga xane ci daraaje ñi ñaan daraaje ñi lay ñaan ñepp ma nga ñaan yow sun ci la lay ñaan yow sun borom te lolu yonte be ko amna manam bajjanam manam ki nga xane mok wajuru mu gor ño bokku bay tay jigen muy safi fatima bintu asad mi nga xane mo jur hasidna aliyu bi nga xamene fatima yonte bi da wax ni allahumma ighfir li ummi fatimata binti asadin wa wassi alayha madkhalaha bi haqqi nabiyyika wal anbiya'i alladhina min qabli innaka arhamur rahimin dama ne sun borom ne yalla nga jéggal sama wajur wujigen waw fatima bint asad te nga yaatal bammelam ci daraaje yonente yi ak mbollem yonente yi ma jitu won
ci daraja yonante bi ak mbolam yonante yi ma jitu won ci seen daraja la ñaan kon koku tawassul na fofu ci ke lu wër la lo xamni ñeuk ahmad ibn taymiya kon kenn waxuko won rawati na ñetti xar li nga xamne moy sahaba yi ak tabi'un yi ak tabi'un kenn musu ci warante bi ñe nak la amé xalaatam nonu lolit momit ayelu ko dafa ne ki dund mom lañ mana tawassul way ki dundul kenn man tawassul ci mom lolit batay nun liñ japp moy ki dundul man na tawassul ci mom ndax usman ibn hanif bobu ma wax ginaaw yonte bi jamono sayyidna usman ci la tawassul ci yonte bi ñu gis ko rawati na nun ñi nak ku ci ne da nga am sa aaji lele ñaan ko ci yonte bi mu faaju su fekkon mbir mi doxatu ba legi bo ñaané man na bañu nang non kon lolu lu wër la señ bi da ko def ay bërr bi bari bari motax ma xaw ci ki non amna fenen fo xani momit dak nako lolu muy lu melni gis yonte bi mom ci señ bobu ci téré bi nga andawa né ay tiaxan la lolu gis yonte bi gina bim ki rawan té yonte bi ma wax né man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqzati wala yatamassalu shaytanu bi hadith bobu bukhari natal nako muslim natal nako abu daud natal nako ahmad ibn hanbal natal nako ci musnadam bi nga xane kon bukhari muslim depp won ci hadith bobu te moy kon bi gëna wër ginaaw waxe ginaaw alquran te hadith bobu mom liko ci ki rek moy fa sayarani fil yaqzat lool la ne saaz la lool xeyna ñi gëssu hadith dañ ko rabbi waye loolu du wax jo xani man dess nako degeerlo ndax yoonte bi lim wax moy lu wër bukhari ay satam mom ginaaw wax nako bana fi te innako rek bu ci genn am lay digeer li gëna wër dal muslim ibn abu daud ahmad ibn hanbal yeb kon jeurutut ci du ciegen dal nas bu ñew dal bu set la ci arrangé wu rek nga bëkko din lool kon ke ñaara ba yonte bi ñi ko gis ci lo xamne duy nelaw dafa bari jalaluddin syuti loolu koku ñepp reconnaître nako ci walu xam nga mbolem téré xam nga da ngay dégg ñukoy ki borom xam xam ñepp reconnaître nañ ko borom xam yeb do te koku wax na gis na yonte bi ci rut ay nelaw 70 fois manam juroom ñaar fukk yam ñi ko waxe bari nañ ko dal señtu wa mi wax nako waxna ne gis nako yoon ci lul ay nalaw abdul karim shaman bok na ci amna ko ñu abdullah ibn abi jamran andalusi amna ko ñu ibrahimul matbuli amna abdul qadir dastuti muhammad as-sufi abdul aziz dabbah bok tak mi ñu xam ci rew mi mu mag ma abu madyan al-maghribi abdul rahim al-qanawi abu musa zawawi abul hasan as-sazali moy sazali yu mel abul abbas al-marsi abu sa'id ibn abi al-hashair jalaluddin syuti ni mako xale ak ahmad zawawi cheikh khojali abu abdullah al-qurtubi melni mi def tafsir bobu ahmad tijani ahmad al-badawi nuruddin shawni ahmad ibn dawud al-manzalani abdul qadir jilani ahmad ar-rafa'i ahmad ibn idris yu bare bare ño xani wax nañ ne muhammad ibn ali as-sanusi sanusi man yu bare bare ño xani wax nañ ne ñom gis na yantabi sallallahu alayhi wasallam te lolu ñom ay borom xam xam ni ñu ragal yalla nañu am te yakana duñ wax rek ngir sen bakkan kon lolou werna amna fenen waxone dafa ni al ism al mufrad manam tuddu yalla tudde ko ci allahu kessa rek lolou lañ dañ ko ahé té lolou gis na señ bi wax xam nga fimu wax ci masali wax né wayn takun mubtada'an fa nafyu awla ma ta'zim ya akhi bila ilaha illa allah bila ilaha bika bila ilaha illa allah wal muntahi mukhtasarun bi yalla wax né ki nga xam dafa ag nak koku yalla rek la allahu rek lay wax mom mo né al ism al mufrad kenn ko wax ci lolou té fak ism al mufrad lolou ci alquran gis ngeen sunu wala wax ne waskur isma rabbika bukratan wa asila isma rabbika nak la ci jitu ci turu yalla moy allah waxut ne na ngeen tuddu turu yalla di ca bolek lan ak lan ñom nak liñuy wax moy nit ku doom adam rek boko don tuddu nan diw bu yagge nga soxal ko te fekk sunu borom dafa wute ak lool sunu borom wax ne walillahi alasmaul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i amna fana waskur rabbika kaseera yeb de wana ne man nga tuddu sunu borom rek ci lu ki qul ud'u allaha aw ud'u ar-rahmana ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna akbar bi bare bare yo xam day wanane sun borom man nga ko tuddu mom kesse tur wi te lolou sax day dundal soxol te lu am solo la lu ma di def la kon dal ci gatal nañu xamni tasawuf ci mbiri la bok seigne touba yonam wi ci tasawuf la ko tewon ak sharia te lolou moy li wer yunus sallallahu alayhi wasallam non la da dundé umar ibn al-khattab ak mbolem ñi ko wuton ñep non la da dundé mbolem gaay yu bax yep ci reñ dundu tayit buñ sété itam bobu bo néwon légui ci misal ci bo andon nak señ bobu wax ba wané né légui tassu bokku ci mbiri ci misal su fekkon lool nga japp légui loolu benen problème moy ñew moy kon ba légui mbolem borom xam xam yi nga xamone ci l'islam ci ëpp da nga leen daal di génné ci l'islam mbolem borom xam xam yi nga xamone ci l'islam
dañ leen da genn ci l'islam imamul junaydi seigne touba mi nga xamni dang koy genné baaw ci mi seigne abdou khadir jelani ak lu mel ci habuddin sahrawardi imam safki ahmad ibn taymiyyah sax masna nek ab khadir mom ci ak dunam hafid ibn kasir mi def ki bi ab mutasarrif lon masna jël wirdu sadal ya ci najmu din al asfahani imam an-nawawi ku ne xam nako ci walu hadith yi mom ba dang koy genn ci ki ndax ab mutasarrif lon imam al-ghazali nonu muhammad ibn abd al-wahhab sax masna nek ci tarikh naqshbandiya naqshbandiya imam suyuti moy jalaluddin imam sadali ahmad tijani ahmad rafai ahmad badawi bude jamono ji ku melne docteur sahin ramadan al-buti koku ni gaay yi seran xamna ki dañ ko xam sel la dekk ci ñepp upp xam xam la bok ci aduna bi ñi fi upp xam xam ci la bok ramadan al-buti muhammad ramadan al-buti koku ba dang koy genn ci mbir ak sun senegal gi mom borom xam xam yep kon lolu dafa yenuut mana dal mana ci misal lolu ko xamna dal li señ bi waxon rek moy mo ci am moy dafa ne khultu fajilu da zamani jahilu ilma tasawuf fa khayran ahmalu waxna ne li ëpp ci jamono ji dañoo réré tasawuf motax lu ba bari na lu bax lo xam dañ ko négliger is jahilu bi kawnihi sabila li hadratil lahi fa khabu jila ndax dañoo réré ne tasawuf moy yoon wi nga xamne mo la mëna aggalé sun borom add sun borom jubluñ ci ag tok fa sun borom liñ jul rek moy nga dem ba yegna yow rek yow jaamu bi yalla nga te gëm gëm gu wër gu gëm gu dëgër rek su ko défé motax ñom ñu perte wajahilu bi kawnihi manam motax ñi nga xamne ñoko réré ak perte di len dikal ndax buñu réré yoon wi rek dañuy yom réré wajahilu bi kawnihi khayrat dukhar yawma taghabun idhil hawlu hadar ñu réré itam ne tasawuf moy yoon wi nga xamne ci la ndaxantef ci la yew yu bare bare nek te yowmal khiyam yew yoyu mo la fay mana jallale wajahilu bi kawnihi khayra ulum yufni al fata umrahu fihi umum wajahilu bi kawnihi istiqama wa man'ahu al fata min al malama kon lol dal lañ bëggone ñongi jéglu wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.